man bëgg la وسابي وهدمه وسلام تسليما بسم الله الرحمن الرحيم أصحاب الجنة هم فيها خالدون إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته الملام سلا عليك أبدا ما سلام في الليل والأصحاب ربنا سلام خذ مقاما دونه كل مقام يا نار الهيب الشام وخام بزمام لك لا ظاهر بورا كل مرام لك أغنى سرام بك فأنت سيدي خير الأنام نويت شكرها عليك كلها وكل سهر وسكينة بالجام نويت شكرها عليك بالخلام وخيرات من الكرام بيتي خذ كرما بلا انسرام يا خالدا من إلهك الملام تبت لرب سائرا بسام لك وخبلك خبلت بزام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فالجب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فالجب لا إله إلا الله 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 فالجب لا إله إلا الله nun yaanu moom yilif nooy faal njaga fu
la neex faal jëmeno nun yaanu moom ilif nooy faal njaga fu la neex faal jëmeno nun yaanu moom faal ilif nooy fu la neex jëmeno nun yaanu moom ilif nooy faal njaga fu la neex faal jëmeno sama masam tete fu ko jot Cheikh Bamba moo ko simpi mu raw yaaram di naan faale Cheikh Ibra Faal raw na masam tete fu ko jot Cheikh Bamba ko simpi mu raw yaaram di naan faale Cheikh Ibra Faal raw na masam Cheikh Ibra Faal raw na masam Cheikh Ibra Faal raw na masam tete fu ko jot Cheikh Bamba ko simpi mu raw yaaram di naan faale inna ka Cheikh Ibra Faal ndax juba moom la ñuy misaal mbaate mu doon sax na juba yaa ko moom dongu mu fi feeñal xar baax faal te boole gëneel yépp faal di sol lu ni daax yaa ko moom dongu mu fi feeñal xar baax te boole gëneel yépp faal di sol lu ni daax Cheikh Ibra Faal moom sàkk nay mbër yi roy ci moom leeral naa yi penkom leeral na sawar faal njaga lu yàqu dootul yoxi Cheikh Ibra Faal amul morom Cheikh Ibra Cheikh Ibra Faal amul morom sàkk nay mbëri raw ci moom penkom leeral na soom lu yàqu dootul yoxi yow la ñu jëbal sunuy mbir su bis Baay Faal jaga faral sunu bàkkaar te wan Cheikh Bamba yow de la ñu jëbal sunuy mbir su bis Baay suni bàkkaar kon te wan mu Cheikh Bamba yow la nu jébbal sunu mbir su bis Baay kon defaral suni bàkkaar te wan mu Cheikh Bamba nun yow la nu jébbal sunu mbir su bis Baay Faal faral sunuy bàkkaar te wan nu Cheikh Bamba Saadix dafay nangoo sikar dëkkal lu baax ci am xelam tey rafetal yéen xolam bu dee sikar xolam xalam ceeneeri xol ba day rafet lu ñaaw fi moom mu ni bi feet sànni ba am xolam bu leer tànni fi booya day xalam baatin xalam nga koy xamee te bur yàlla xalam nga koy gëmee ku xalamul su gëlëmee moo si ma xaal ba tii xolam baatin xalam nga koy xamee te bur yàlla xalam nga koy gëmee xalamul su gëlëmee
moosil ma xaal bëti xolam xalam ci jënd saa jënd jaamu téeméeri at yoo sellalul lii la yeneen xam ne woon boo wooloo lii baril xalam waa jërëjëf xam nga góor faal damel di ci fu njoogu damel de calaw damel ma samba yaa sa faal isi ji adi bendaay le sukaabi ngoone jeey damel fu njoogu damel de calaw damel ma samba yaa faal Cheikh Ibra Fall yaay Babullah yow de yaay Babul muridin Abdou Fall Saliou Fall Abdou awakal maam sina bu njaay mudro ko yow Fall Cheikh Ibra Fall taj ba diggante ma Seer Njaay ma diggante ma Seer Njaay waay isi jëy faa di pendala sukaabi ngoone jëy damel ci fu joogu damel de celaw damel ma samba yaaya faal dafa yaatu yiw te di gor te demaa duy te sawar sax ci Bamba mi fale tey yaay na de sere sunu mbër yaa ko jóg di lim na la ber yaa ko nuru gëm ko bu wer waay ñoo ngi ñaan nga yàgg fi tey gëm nga buur nangu dogalam farlu di jëf ni galam aw nga yoon ba doo ko gëlam ñoo ngi ñaan nga yàgg fi tey ñun kaw saraay sunu kër Cheikh Amdi Khady Fall mooy sunu mbër yàlla moo la dee sunu cër sant nan ko sant la tey jiitu yoru ji ko yiitu sofar boole ko di ñëw di defar fii ci kaw saraay ku fi far moo ngi ñaan nga yàgg fi tey jub nga yow jubal nga ñi la wër yar nga yow yar nga ñi la wër faal de def nga yow li la war ñoo ngi ñaan nga yàgg fi tey Cheikh Amdi Fall mi mu cëral sant nañ ci moonu gënal ñoo ngi dellu ñaan nga guddal aw fanam mu yàgg fi tey Cheikh Amdi Fall mi mu cëral sant nañ ci moonu gënal ñoo ngi dellu ñaan nga guddal aw fanam mu yàgg fi tey baayu ndey Xadi sama ndey baayu Mariamu aji may baayu yaay Daba soxna may yàlla na buur yàggal la fi tey jili xuma moom soxna ndey Xadi Faal sa sët bi le tey moo fi dellu si waat la way waay yokka ñaan nga yàgg fi tey jili xuma mi di la waay joor la ay bayit fi ndey ful kuy ngene la ki may faal kattanal ko muy gën a way maa ngi ñaan ku gis wi la way na nga ñaan mu yàgg fi tey dëkk jàmm mu
ci ay maa ngi xat mu tëj wi la way maa ngi ñaan ku gis wi la way faal njëga na nga ñaan mu yàgg fi tey dëkk jàmm mucc ci ay faal njëga kattanal ko muy gën a way maa ngi ñaan nde maa ngi ñaan moodu maa ngi ñaan ku gis wi la way na nga ñaan mu yàgg fi tey faal njëga dëkk jàmm mucc ci ay faal kattanal ko muy gën a way baax na jeex doy nee na juróomi téeméer moo ci des Cheikh Abdou Sakor Fall gaynde ñaloor gi naam Fall min ni loon fawran bi xam ni wasu koore saa xidmatil lil Mustafa Sakor bay mu ndafal gesul sa ginnaaw ni mu leere Sëriñ Fallu mooy sa baay man bëgg naa la sëñ bi baax na nag muy moom نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci ju leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf نفى إبليس في بحر ما